condition yi nga xamante si ni ñoom la ñuy liggéey ak ñun moo baaxul waaw parce que da ngay liggéey booy bëgg a tey te boo paree balaa la 15 da ngay ñaan paas wala ñu lay lebal paas. est-ce que matuwaay jumtuwaay yi ngeen leen war a jox pour ngeen aar seen bopp waaw nombre de sécurité bi moom vraiment moom bon pour nga yëg ci kaw di nga nekk en sécurité pour nga wàcc di nga nekk en sécurité am na benn sécurité bu lay garder mais problème bi mooy yow da nga dul am parce que nit ki bu fekkee ne amul conscience tranquille bàyyi na njabootam këram amul lu mu ko jox amul lu mu ko kii loolu kenn mënu la aar si sécurité parce que lekkoo naanoo sa jabar feebar na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yaa ngi liggéey 13 heures de temps xamoo lan moo xew sa kër mais loolu fitna la salaire u 200 000 sax mënoo ko am te yaay paasal sa bopp. te étranger yi fa nekk xeeb nañ ay 600 000 te duñ liggéey dara ouvrier sénégalais yi ñooy liggéey bi. état bi daal vraiment war na ñëw gëstu li ne fii bon ginnaaw ñu ngi exploiter gaz bi di exploiter pétrole bi sénégalais yi nañ ci gis seen bopp. dañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax au moins ñu bañ a perte mais bu fekkee étranger bi dafay ñëw exploiter ko ba pare yóbbu gaz bi yóbbu pétrole bi yóbbu suñu doole dañuy obligé dem si géej gi rek. ouvrier yi fi nekk tollu ngeen ci ñaata. presque ay 1000 ans. 1000. kan ngeen commencé liggéey bi. bon am na ay 1 an 4 mois. 1 an 4 mois lu mel ni amul benn autorité étatique bu fi ñëw. gisuñu ko fii. ils sont au courant ñoom xam nañ ko. parce que bëgguñu affaire bi feeñ je crois. bëgguñu mu feeñ loolu kese la. bëgguñu mu feeñ. non fii lu fi am kenn mënu koo wax. fii lu fi am kenn mënu koo wax il faut que ñu siwal ko nag parce que dañuy tere ñuy bañ di photo di def yu kenn xamul parce que bu ñu deful nii ñun dañuy sonn fii. gis nga sama baat bi dafa deey da ngay liggéey 150 yu 1000 saa yu mat mënoo. fii la ñuy yendu 5 heures lañ fiy nekk ba 7 heures le matin bu ñu wàccee boo demee nelaw 4 heures de temps bari na ñii ñu ngi dëkk Diamniadio ñii ñu ngi dëkk ay Tëngéej la majeure partie si banlieue bi lañ dëkk ñëw fii chaque jour problème moo fi nekk état bi la ñu bëgg nag mu ñëw fii mu gëstuñu ak inspection travail ak ministre du travail ñoom ñëpp ñu ñëw ñu xam ne fii ouvrier yi dañoo sonn parce que fii Sénégal lu fi baax ñoo ko liggéey mais ñun fii bu ñu fayee boo xaalis balaa muy ñëw sax yow jeex na doo comprendre si liggéey bu metti bi 12 heures de temps béton bi day tourner non stop amul taxaw béton bi day tourner 12 heures de temps maanaam yow boo duggee ci chantier bi à partir de 19 heures ba 7 heures du matin da ngay tourner pause bi sax ñun fan yi lu ñuy renteeg moom moo tax ñu ne leen dañuy pause par force parce que du ñu liggéey ñuy épuisé amuñu xaalis ba pare ngeen du ñu pause ñu ne dañuy jël pause par force ñu naan ay prime yi bu ñu la ko waxee ay 10 000 francs 5 000 francs ñu ne nañ prime yi dañ koy dindi ñu ne jël leen seen prime mais ñun salaire yi nañ ko xoolaat parce que ñun liggéey bi Sénégal la nekk dañ ci war a gis suñu bopp mais du ñu ñëw fii ñu ñëw étranger yi jël ko suñu mbokk yi tamit étranger yi nekk à côté ñu gën ñu tedd fii gën ñun dëkk fii au niveau du Sénégal ñu liggéey ko di épuisé te ñun ñoo fi gën a sonn dara mënuñu ko am loolu nag moo ñu métti moo tax ñu ne tey affaire bi léegi il faut muy siw ñuy xeex ak ñoom fi xeex parce que askan mi xam ne léegi liggéey pétrole bi door na fii au niveau de Môle 8 Eiffage Marine fii ñu xam loolu ñu yëg ko ñu bëgg Sénégal bi yëpp yëg ko xam ne ouvrier yi ñu ngi souffrir fii ñu ngi liggéey te amuñu fi salaire bu baax fii loolu la ñu bëgg nag mu siw fii au niveau des Eiffage Marine ñu ñëpp xam ko waaw parce que même les sous-traitants yi nekk fii seen ouvrier sénégalais yi di fa liggéey dañoo sonn muy waa CEPAM yi dañu sonn te naar respecté wul nit ku ñuul waaw fan yi nag dañuy reyante ak ñoom fii parce que dañ koy siwal si rajo yi télé yëpp bu mënee siw mu dem état bi xam ko Macky Sall xam ne fii ñun sonn nañ ñi nekk fii moo raw wantana moo sax fii moo ko raw waaw man daal loolu laa amoon lu ma ciy wax en attendant après ñu xool leneen parce que ñun ñu ngi concerté bu jéem a xool ñun nan la ñuy defee te yeneen encore pour bu jéem a wax si loolu la ñu nekk nii ak direction bi si loolu la ñu nekk parce que ñoom tamit jàppale wuñu sénégalais yi bu ñu xoolee sénégalais yi ñoo koy liggéey ñoom tey bu ñu xoolee bulletin de salaire yi xool ne sénégalais xool étranger seen yaram war na daw ñun ñuy gën a bokk ak ñoom mais ñoom dañuy seetaat loolu la ñu war a lijjanti ak waa direction bi dañoo si la ñu nekk après lu si mënti am ñun dinañ wax beneen yoon moom dañ ciy dem ba jeex luñ si am ñu jël. mooy société étranger
gagné marché ba pare ñëwaat sous-traité waat société étranger mel ni sénégalais yi amuñu ay liggéeykat te ñooñu dañuy wëlbatiku jël sénégalais yi ñu koy liggéey. société étranger moo gagné marché bi jël sous-traitance beneen société étrangère. joxaat ko marché beneen marché bi maanaam jox ko marché ferraillage bi mel ni Sénégal amul ay ouvrier amul ñu mën a liggéey fer wala amuñu ay ouvrier amuñu ay technicien amuñu ay borom xam-xam loolu fan la am au moins sax société étrangère bu gagné marché buy sous-traité société sénégalais. mais injustice yi fi nekk moo metti il faut état bi nag génn ak ay collaborateur am ak ay nitam ñuy génn di dugg ci terrain bi di xam lan moo xew ci terrain bi xam ñi lan la ñuy daj pour ñu xam li tax ñi di dem ci géej gi lii la loolu lii rek moo tax ñi di dem ci géej gi de mais koo ci wax naan am naa 200000 dajale naa ba am 300000 dem ci géej gi ñu naan warul woon a dem parce que 300000 mënoon na ci def nangam mais 300000 yooyu da cee bëgg a dee avant mu koy am loolu lañ war a gëstu quoi ngeen baal ma nag wasalaam quoi.